xeexuñu ki téye nguur waaye ni mu yoree nguur ak ni mu sàgganee ba tubaab ëpp àq sénégalais ci biir Sénégal te boo demee réewam nekk fa tumuraange loolu la ñu nekk il faut mu jóge fi te gëm naa ni suñu mag ñëpp loolu lañ doon xeex Cheikh Ahmadou Bamba li tax ñu jëlee ko fi yóbbu Gabon loolu la doon bañ donc nu ñuy def ba suñu alal réew ñu téyel ko suñu bopp lañ cay téye nag moom ngay suuxatee sa mbay parce que tey soo bëggee def tam amoo mënoo mooy nga jël sa avion di wër di lebi ñu lay lebal xaalis di ci teg intérêt te du faj sa soxla te boobu jamono yow sa alal yëpp ñoom ñu ngi koy ñëw di roppet di yóbbu kon suñu xeex yëpp ñun ñu ngi ko tënk ci loolu moom sa bopp yàlla réew mu ne def na fa luy wërsëgu réew mi réew yi nag ëppalante nañu ni nit ñi ëppalante waaye Sénégal de gëm naa ni ñaan nañ ci ñu ñaan nangu na ndax réew moo xam ne am